jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëf mbokku internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi di fi teewloo xibaar wàllu politique lañ koy tàmbali. parti bi di Pastef les patriotes ñu ni ñoom dañuy rek daal di soobu ci lu ñeel élection présidentielle yu 2024 bile ginnaaw gi nee nañu nag candidat bi ñu am Ousmane Sonko rek la moomee la ñuy investir kay ci samedi bile fii ci Ndakaaru ci bu nag ñetti waxtu jotee ci ngoon rawatina ci ab méga meeting bu ñuy amal nag ginnaaw communiqué bi la ko parti bi fësal. ci mbir moomee la ñuy desandi askanu Sénégal ni nag ñoom Ousmane Sonko la ñuy investi ngir mu nekk nag seen candidat la ëpp ca ñoom fukki fan ak juróom ci weeru juillet atum 2023 bile moom candidat Ousmane Sonko ñu jàpp ni moom mooy yaakaaru askan wi di yaakaaru ëllëg file ci Sénégal ba tax na ay millions wu sénégalais ñi nekk fii ak ñi nekk foofee ca bitim réew ñoom seen xel ak seen xalaat yépp def nañ ko ci kile ci Ousmane Sonko ak yaakaar. ginnaaw googee ñu jàpp ni kon Afrique ginnaaw gi mi ngi ñuy bàyyi xel ci àdduna bi wërngal këpp itam Sénégal yi nga xam ne nekk ñu fi sax fi mu nekk nii seen xol ak seen xalaat yépp a ngi ci réew mi ngir rek Ousmane Sonko itam daal di nekk candidat ba seen yaakaar rek bañ a tas.